السلام عليكم بولون. ميرسي بوكو. السلام عليكم بولون. وعليكم السلام. نيونغي نيو كونيك تي تورو ماك سانتام دي گرم وا كير سامبكان مي سورتو دي گرم سونو دوم جي nga xamne dafa jog rek investir ci liñu bok fi keur sambakan mais surtout département de bambe dafa nek deuk bo xamni defalat ko dafa jot xam nga deku ñi fi nekkon ngeen xam len pierre senghor ak le ministre de l'intérieur jibril sen voilà jibril sen xam nga ñoñu ak ñom pa sambalo be fal suñu ñëwé ba fi dañ leen di rendre hommage parce que lolu mo am solo ñu rafetlu nak ñëw fi tay baal ma jot voilà nga xni dañ fi ñëw tay khalifa muni da fe ñëw tay ñuy jéggulu néna ñongi jéggulu parce que ñi fi jotta wax ñëpp néna ñi fi jotta wax ñëpp muy coordinateur bi né muy coordinateur bi muy suñu dom ji muy suñu dom ji néna dañ leen bét néna dañ leena bét c'est vrai man xamna dëkk bi néna mom day xamna dëkk bi ki xamna ko sa wayjur wi néna xamna suñu nijaay papa sar mi dañu yag néna yag na ak mom fi kele tok néna ke tok xamna fi xamna ni xamna fi neena mom me tok de xamna ni xamna fi man na dugg keur yu bari neena man na fe dugg de ay keur yu bari parce que lol sax la def non lol ngeen di def tay neena lolou la def ndax tay ji li doon def dajale bi neena dajale bi neexna lol neena neexna de mais man lima taxa jog neena mom liko taxa jog moy dem ci nit ñi moy dem ci nit ñi fekk leen fa ñu ne fekk leen fa ñu ne waxtaan ak ñom waxtaan ak ñom sotante ñom xalaat sotante ñom ay xalaat ñu wax ma seeni bëgg bëgg ak seen gisin ñu wax koy bëgg bëggam ak ay gisem ak seen dundin ak seen dundin ñu tanke ci wala ñu roté ci néna ñu tanke ci wala ñu roté ci ñu ñu mëna liggéeyalé réew mi néna ni ñu mëna liggéeyalé réew mi parce que je suis sûr que kuñ dugg sa kër néna xom la ni tay ku mu dugg seen kër nga tok ñu laaj la né ñu tok laaj la la nga ñuy wax lu leer la néna la nga leen di wax de lu leer lay doon comme que ni la ko suñu doom ji bëgge néna comme ni la ko suñu doom ji bëgge ñu défalé ko ni né ñu défalé ko ni rek parce que dox mbokk gi néna dox mbokk gi du dajalé nit ñi né du dajalé nit ñi fekk nit ñi fa ñu nekk neena fekk nit ñi fa ñu nekk la mais wax na dëgg neena wax na dëgg de dañ ko bett nag dañ ko bett nag parce que xam nañ ko neena xam nañ ko borom jom la borom jom la amna passef amna passef amna passepas amna passepas amna passepas amna passepas gëm na li muy doon neena gëm na li muy doon te ñëmé nako te ñëmé nako donc ñu ngi on est fier de toi mais ñu ngi koy wone fier de toi fierté waaw dañu am fierté dañu am fier parce que nak papam di néna papam di tok ku yag nitu terrain la néna ku yag ci terrain bi la wax na deug néna wax na deug de ñu ñom Ablaye Fall Mbaye la won néna ñok Ablaye Fall Mbaye la won ak bijou mi ak bijou mi tok moy da and bu yag la bon fat djey bon néna soxna fat djey kon parce que légui adjala néna légui day adjala du man mako tudde bijou dé né moko tudde bijou yéna ko tudde bijou néna wa ker samba ak digeen yéna ko tudde bijou may wax né né mi ngi wax ni contane na lool néna contane na lool parce que nak de même suñu demul gis nit ñi néna suñu demul gis nit ñi jël yoon bi exi fi rek néna jël yoon ba exi fi doyna janga néna doyna janga dé li ngeen di dund li ni dund fi yoon wi rek néna yoon wi rek doyna néna doyna sëkk ku ko jël so exé fi né ku ko jël bak ci fi di nga xamni ñi di nga xamni ñi li ñuy dund jafé na né li ñuy dund jafé na metti na metti na te bëgguñu koy ñëw di leen wax rek né bëgguñu koy ñëw di leen wax rek li ñu bëgg moy koy jëf néna li ñu bëgg moy koy jëf rek jëf joju nak né jëf joju ñun ak yeen la neena ñun ak yeen la de parce que nit ki limuy am neena nit ki limuy am moo koy wutal boppam moo koy wutal boppam te xam nga bu leen déglooti politiciens yi nee bu leen déglooti politiciens yi fii 14 mois neena fii ak 14 mois ñëpp dañ leen seeti neena kenn ku ne di nga ñëw dige dige wax wax
ñi sax jël xaliss joxé né ñi sax joxé xaliss joxé ba 4 ans jeex ba 4 ans yi jeex loolu le sénégalais yi war bay né loolu le sénégalais yi wara bay gi nga seen dëkk bi gi nga dëkk bi ku fi ñew su ngeen doxé ak mom ñetti wër bu ngeen doxé ak mom ñetti wër lam waxon defuko lam waxon defuko ngeen jog tayaan ko ngeen jog tayaan ko su ngeen di masla nak bu ngeen di masla nit ñi dañuy defane na won fo won rek né dañuy defane na won fo won rek en tout cas contane na trop né na dal contane lol da ñëwaat fi kër sambakan néna ñëwaat fi kër sambakan dañ fi del ci waat dañ fi del ci waat parce que li inshallah parce que dañuy door rek néna dañuy door rek dox mbokk gi ak motali yene gi waxtaan ak nit ñi la ak waxtaan ak nit ñi sotante ñom ay xalaat en tout cas félicitations non néna mom kat suñu doom ji contane na ci mom félicitations jërëjëf ñoo ngi leen gërëm leen jërëjëf waaw